بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أساف الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بك جولي مك طالبي ñu fas yéene tàbbi ci sunu waxtaan ak yéen bi nga xam ne baaxoon nañ koo ànd ak yéen seeg aljumaa incha allahu taala sunu waxtaan tey ñu fas yéene ko jëmale ci wàllum toroxlu mooy doomu aadama yi nan lay def ba toroxlu ci diggam ak borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne moo ko bind wàccee ko ci àddina ngir mu jaamu ko ndax lan wa maa xalaqtu jinna wal insa illa li yabuduni doomu aadama mission ci àddina mooy jaamu yàlla di ko sellal di ko màggal ndax kat ëllëg yéema xiyaam suñu borom xol yi sell yi lay waxal ñoom lay xool illa man atallaha bi qalbin salim kon ragal yàlla di ko jaamu ak yow sa diggante ak sa borom tabaraka taala yow ne jar sa diggante ak sa borom tabaraka taala ragal yàlla di ko xalaat foo tollu ci teewlu màggam gi bokk na ci li nga xam ne moo lay dimbali ci àddina ak sa àllaaxira mbokk yi nañ xool mbirum yonent yi ak abdaal yi awliyaa yi nga gis ni daan farloo ci ak jaamu yàlla di toroxlu guddi yi ak bëccëg yi mbokk yi nga gis ku mel ne yonent yàlla yaxya daf daan jooy di toroxlu guddi yi ak bëccëg yi di jaamu borom bi tabaaraka taala di teewlu màggam gi barangoom ñi fi mu daan jaar dafa mujj xotti lex ba mu def ay góom ngir jooyi tar ba waajurum di lee kawar ak ngëndal saañ ko ca bu xëyaatee rangooñ yi di wadd karaw ga wadd di dara ji di yol di tuuru defaat ay góom ndayam ne ko yow sama doom loo def yàlla wax ma ko sa jooyi tar na de loo def yàlla su fekkee ne daa mooy yàlla goo def di ko nëbb wax ma ko ma santaaneel la ñu jéggul la yàlla yaxyaa ne ko sa ndey man defuma dara yàlla waaye man li ma jaaxal kay mooy ëllëg yama xiyaam muy jéggi siraat bañ ne ña ngay dem àjjana diggante boobu sori na soriwaay boo xam ne kenn du ko mën a bëtt kenn du ko mën a jéggi lu dul ñu daan jooy ngir jëm yàlla tabaraka wa taala xanaa ñooñu rafet woon njort seen diggante seen borom tabaraka wa taala ah kay ñoo la gën a rafet njort seen diggante seen borom fuuf xanaa kay teewlu gi daan teewlu màggu borom bi tabaraka wa taala ñu xam giñ xam màggam gi ak sañ-sañam ndax borom bi tabaraka wa taala mooy def lu ko neex wallaahu yaf'alu ma yashaa xam giñ xam loolu xam giñ xam sañ-sañam ak maanoom moo tax saa su ne waxtu wu ne duñ ko neenal ci lenn loo xam ne neexul yàlla saa su ne ñuy teewlu màggu borom bi tabaraka wa taala di ko teewlu di xalaat suñu borom tabaraka wa taala di jooy ngir jëm yàlla tabaraka wa taala mbokk yi ba tey bu dee wàllum toroxlu buñ wàccee ba ci jëmu ji di Seexul Xadiim nga xool jëmmam ji moom képp doy na exemple ci wàllum toroxlu daaw tëdd ci lal mukk di fa xaar ay nelaw day kër yi di kër yi ba yàgg mu daanu gëmmentu bi ak xiifaay bi ak coono bi moo koy jàpp mu ne la sem daanu waaye bu ne bëret day daal di ba sa tàq ci borom bi tabaraka wa taala Seexul Xadiim kon noonu yi la daa mose ay nelaw ngir toroxlu gim daan toroxlu ci diggam ak borom bi tabaraka wa taala te nee na man samay nelaw ay ibaadaat la ndax moom nee na bu gëree nelaw it wax ko moom dem aras moom xanaa war na ci alburaax ànd ak waa xaysum te layla du ko dee dem ci pays diwaan te passion yeñ sàkk rijaale lay naan Seexul Xadiim noonu nii la daan fugloo borom bi tabaaraka wa taala di toroxlu mbokk yi bu dee wàllum sahaaba yi ñoom itam noonu lañ meloon ci wàllum toroxlu Seydina Omar ibnu Xattaab fal nañ ko mu nekk buuru amiru muminina l'islam am doole ci adduna bi alal ji di sotti ko guddeeg bëccëg ci ay loxoom alal Rome yi ñëw na alali perse yi ñëw na lépp nekk ci ay loxoom waaye teewul menn mbubu képp la amoon di ko sol te mbubu moom daan sol daax nañ ko fukki daax ak ñeent ci ñaari mbagg ya te mooy président de la république àgg na ci aw dalam dagg mu mujj summi ko di ko ñaw ba daal wa dong fukki ñaw ak fukki suude ak fukki daax amoon na ci daal wa te moo nekkoon président de la république mbokk yi xool gi toroxlo mbokk yi Seydina Omar ibnu Xattaab am na bis mu yéex a julli si jumaa mel na lu tardé ñu ne ko yow Omar ibnu Xattaab am na lu tax nga tardé mu ne leen dara warlu ko lu dul mel ni mbubu képp laa amoon di ko sol mu tilim ma doon ko fóot dugg bi néeg di xaar mu fenn léegi lay door a fenn ma door kaa mën a sol lii moo tax ma tardé mbokk yi xoolal ma gi toroxlu kii nga xam ne moo nekkoon président de la république gi moo nekkoon amirul muminina alal jullit ñëpp lépp nekk ci ay loxoom te teewul toroxlu gii muy toroxlu mbokk yi jamono gi toll waxuma la président waaye maire képp buñ la ko falee noppee ngaa sol yu ñuy sol noppee ngaa dawal oto bi nit ñi dawal waaye noppee ngaa dëkk kër yi nit ñi dëkk kër gu gën a seer oto ba gën a seer moom ngay dawal mbokk yi kon gi toroxlu war nañ ko jàng ci Seydina Omar ibnu Xattaab waaye mbokk yi Seydina Omar moomu bu sedd masaan ñëw da ngay gis Seydina Omar sedd bi sonal ko lool muy def kat sedd bi métti ci moom lool waaye mujj gi julli ñi dinaan ko yow Omar ibnu Xattaab ana lu tee nga jël ci alalu baytu maali jël ci mbàjj yi sangoo ci Seydina Omar ne leen déedéet yàlla tere may jël alal junni di ko wàññi di ko fegoo ci sama jëmu ci xeebu ñi ngir ab sedd yàlla tere ma def ko mbokk yi xoolal ma gi toroxlu mbokk yi Seydina Ali ibn Abi Talib àgg na ki nee na lubsul muraqa yuqassirul qalba nee na di sol yëre yu daax day toroxal ab xol bul dem mukk ba yëg ci sa bopp ne mënatoo sol yëre yu xotteeku di dox ci mbedd mi rawatina dem ba àgg ci mënatoo dox mukk te solo yëre yu gomee wala jesneer wala sax nga àgg ci mënatoo dem sans oto boo moomal sa bopp xarit boo am boo amul comme yow nga am complexe ànd ak moom ña nga wax na ñoom nga nawleel mbokk yi Seydina Ali nee na lii kum nekk ci yow na nga xam ne feebar bu bon demal faju ji mbokk yi kon ni nga mënee solo yëre yu gomee wala jes
desneer na nga xeex sa bakkan bi jaayanteeg sa bakkan ba dominer ko ba mën a sol tubay ju tàng ba xar xotteeku ni nga mënee war ci sa karkat bi di seeti ña nga nawloo na nga xeex sa bakkan ba mën a war kalandoo wala saretu mbaam booy seeti ña nga wax na ñoom nga nawlool ni nga mënee sol yëriñ gome wala desneer di fuur ca kaw na nga xeex sa bakkan bii ba mën a sol tubay ju tànk ba xar ngay dox ci diggu mbooloo mi ñaar yëpp fexe ba man ko yàlla la ter defal teraanga nga mën a jëfandikoo bële waaye suñu borom moo la sant nga war a toroxlu ba mën a jëfandikoo bële mbokk yi gis ngeen sufiyanke yi ni daan toroxloo moo tax saa su ne ñu daan dal seen kaw gis ngeen Abdullahi ibn Alqa téere boobu mu tudde az-zikru sufi dal ci ko Abu Yazid al-Bustani lu ko neex mu wax ko mu ne xoolal imam Ghazali lii mu nettali ci Abu Yazid ci Ihya Ulumuddin benn waay dafa ñëw ci Abu Yazid ne ko xam-xam yi ngeen di xam seen diggante ak seen borom di xam secret jaaxal na ma loolu ndax man kat ñetti at a ngi nii ma sóobu ko lu yàlla santaane def naa ko lu mu tere bàyyi naa ko maa ngi woor maa ngi julli guddi di woor bëccëg yi te man mënumaa jot benn secret yi ngeen di jot mu ne ko toogal yow fanweeri at boo ko sóobu woon lu tax nga àgg fenn doo gis dara mu ne ko lu tax mu ne ko yow sa bakkan moo la yilif moo dox sa diggante yow da ngaa bàyyi sa bakkan rek muy bàyyiliku di bajanti sa kaw ba yiir la di la diriger fu mu neex jaarale fu mu neex awale la moo tax mënu àgg fenn mu ne ko nu may def ba tàqalikoo sama jàngoro ji sama jàngoro bakkan ji mu ne ko bul ma ko laaj su ma la ko waxee doo ko def juruma la koy wax waa ji ne ko nu may def ba tàqalikoog sama jàngoroy bakkan ji mu ne ko bul ma ko laaj su ma la ko waxee doo ko def mu ne ko wax ma rek fekk waa ji mi ngi amee woon sikkim bu gudd comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane mu ne ko da ngay dem te mu zayin ba te warkat ba mu war sa sikkim ba mu jeex tàkk ak mu saasee ba dara du des benn ngoog ñaareel ba nga sol mu xotteeku ak tuba ji xotteeku waaxu wuti fépp fu la xamewoon sa daraja ji nga waaxu wuti ci marché ba mi ngi mel ne nga dëkk Kama Sarr sa place nekk Sandaga ñu ne la solo mu xotteeku ak tuba ji xotteeku waaxu wuti ci marché ba ñetteel ba na nga jël ak gafaga loolu ñuy solal fas di ci def pepp na nga gàllu ak moom duy ko ay tàndarma agressé ba fekk dell nga taxaw ci digg marché ba ne xale yi kaay leen pes ma xale bu leen rellu mbéj nga tibb ci resin ja jox ko tibb ci tàndarma ji jox ko boo defee lii ba resin ja jeex ba tàndarma ji jeex da nga àggis fii ñu àgg suñu maqaama waa ji ne ko subhanallah mën ngay wax lii mu ne ko subhanallah ne subhana nafsi sa bakkan ngay màggal sa bakkan ngay sabbaloo yàlla mu ne ko léegi nu may def mu ne ko boobu ngay njëkkee ndax da nga rëy fokk lii dañ ci yow kon mbokk yi googu toroxlu noonu la meloon waaye waa ji commencé dal ci ko Abu Yazid naan ndax yonent bi nii laa yore yonent bi daaw yore ne ay saxaabaam waaye waa ji dafa tooñ Abu Yazid ndax waa ji waxul ne Abu Yazid waxul ne ab yonent laa waxul ne yàlla mu yónni waa ji yor jàngoroom rek bëgg a faju mu ne ku ñu laa lay faje mi ngi mel ne docteur bu ubbi clinique nga yor sa jàngoro bëgg a faju nga ñëw mu ne lii moo dal il faut ñu opéré xot sa biir bi nga nekk fa naan ko ndax yonent bi nii laa faje daawul faje ni daw opéré daw xoti biir kon ñi ngi tooñ kon nañ bàyyi wàllu yàlla yi ngi dingat di leen tooñ loolu baaxul di leen nañ bàyyi loolu amul solo amul benn importance nañ teewul ma nga borom bi tabaaraka wa taala boole ko toroxlu mbokk yi xam naa kon foofu damay daal di poroxlu tabbi ci beneen point bi te mooy wàllum ñaaw njort foofu nag dinaa ci insister taxaw ci ndax kat mboolem lu yàq moo ko yàq muy ñaaw njort borom bi nee na inna ba'da zanni ismun yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla dëgg-dëgg wattu leen njort lu ñaaw ndax am na ci njort loo xam ne bakkaar képp la rasulullah neen iyyaakum suu zann fa inna zanna aksabul hadis nañ wattu njort lu ñaaw ndax mooy waxtaan wi nga xam ne moo gën a bëri fenn ndax njort ay mbir la yuñ jàpp boole ko te amaana fañ ko tabax leerul dara du ci dëgg rasulullah ne kon wattu leen njort lu ñaaw jullit bi cosaan li mooy insaanun bari'un hatta tasbuta isaanatu nit ki balaa ngoy atte siise ko am foo ko féetale topp ko ba xam ne ba xam foofu la féete ba gis ay preuve nga dool koy féetale fenn waaye koo xam ne toppoo ko amoo ci moom benn preuve nga xëy rek féetale ko fenn kooku lu ëpp def la damay wax ne julli bi xëy fajar teel mu topp sedd bi jàpp mu sell jublu penku julli fajar jàng alquranu karim tudd yàlla jéggulu yàlla juróom-ñaar fukki junni yoon tisbaar jot mu def noonu takkusaan jot mu def noonu timis jot mu def noonu mu des ak yow ci géej gi ci jàkka ji nga nuyu ko jox ko loxo sigootal la mu ne la da ngay bokkaale yàlla ab kaafir nga ab muslim nga waaye kii ba mu jógee ci sedd ba bàyyi fa nelaw ya di jàpp ana koo tax di jàpp boo ko laajee mu ne la yàlla ba nga julli fajar ja sa morom yi di nelaw ci kaw dal bi ku tax ngay julli mu ne la yàlla ma yow tisbaar ji nga bàyyi fi sa yitte tëj sa place bàyyi say client ku tax ngay julli nga ne yàlla ana lu tax mu ne la yàlla nga def ko tisbaar def ko takkusaan yàlla mi julli ci yooyu yëpp mu dese yow ci timis gi nga dégg mu naan barke Serigne Touba barke Seydi El Hadji Malick Sy yàlla na ko Serigne bi yëwanal wala mu nuyu la si juutal la nga baasewu ci benn baatam boobu képp
ne ko yow kaafir nga yow muslim nga da ngay bokkaale yàlla nga jàpp ci yii nii yëpp benn baatam bi képp bàyyi julleem nga wàcc njàppam mu sell ma wàcc julleem nga wàcc alxuraanam ja wàcc salaatu ala nabi nga wàcc wasifaam nga wàcc julleem nga yii yëpp nga wàcc ko sànni ko ci poubelle ba da yéegi nag considéré wu ko lenn lu dul ab kaafir nga bay yëpp baase wu ci benn baatam bi képp mu wax considéré wu ko ab julit ne ko yow ab kaafir nga ab muslim nga ab bidaakat nga mbokk yi kon lii fu mu tege réew képp la ak néew xam-xam moo ko waral mbokk yi bëri waana loo jàppe waaye ba féetale ko ab kaafir ab bokkaale kat waaye kat na nga xam ne kat sa bakkan bi képp nga topp wa illaa lu gën a ma la nga ko mën a jàppe lu ëpp lii fuufa nga fa te gën a leer te gën a tawxiid gën a lislaame gën a yiw gën a baax kon nañ wattu njott lu ñaaw mbokk yi borom bi nee na wala tajassasu l'islam dafa bëgg yi fi kalmu bëgg ñu ànd di dund si jàmm di dund ci mujtamau rahma gis ngeen tajassusul fuqahaa yi dañuy topp mbir di ko càmbar di ko segg di ko luñitu waaye ak li ñu mën a càmbar mbir lépp ak li ñu mën a topp mbir lépp du tax ñu dugg bi piri nit tajassus mooy di luñitu mbir nit ki lu mu nekk di ko def ci loo xam ne amaana ab safaan la waaye dañu koy nëbbu feeñe luñ ko manifesté wuñ ko ci genn anam bëgguñu koo xam l'islam dafa laa digal ne la na nga maanu ci loolu bu ko luñitu mbokk yi groupe buy def lu ñu aaye waaye bëgguñu koo gis bëgguñu koo xam manifesté wuñu ko ci genn anam bu ko topp bu ko luñitu ndax rasulullah nee na man yulqi uziba la waxoon ku ñu càmbar say mbir duma la fii ci àddina ak yawmal qiyaama mbokk yi ana kan moo mën a taxaw seede na diggam ak boromam lépp ma leer lépp ma set mbokk yi kon ndeke kon ku ñu xamal ak ku ñu xamalul moo fi nekk mbokk yi amoon na benn waaye bu ñuy wax Abil Haysam secrétaire la woon ci benn gouverneur bu ñuy wax Uqba ibnu Amir Abil Haysam dafa ñëw ci gouverneur Uqba ne ko man sama dëkkandoo yi dañu naan sàngara léegi nag damay woowi police ñu ñëw jàpp leen Uqba ne ko bul woo police yow kay waar leen rek te xupp leen mu ne ko diidat bàyyil ma woo police Uqba ne ko way xaka laa tad'uhum rikk waay bul woo police ndax kat inni sami'tu rasulullahi déggoon naa yonent bi naan man satara awrata fa ka annama stahya mawudatun fi qabriha rasulullahi nee na ku suturaal awra mooy lu nit di nëbb bëggul ko xam rasulullahi nee na ku suturaal awra dana mel ne gone gu jigéen guñ doon suul te deewagul nga ñëw xettali ko ba mu génn ci pax ma bay dundaat bay dox soxlaam ndax arab yi kat ku ci masaana am doom ji jigéen da nga koy rey suul ko ngir bañ doom jigéen mu ne kon ku suturaal awra mel na nag ku fekk gone gu jigéen gu ñu suul nga génne ko ci pax ma xettali ko ba mu dundaat mbokk yi kon nañu suturaalante ci suñu biir ko ibnu Umar radiyallahu anhu nee na rasulullah dafa am bis mu ñëw taxaw ci ko minbar bi yëkkati kàddoom wax ci kaw ñëpp dégg mu ne yaa ma'shara man aslama bi lisaanihi wa lam yafdil imaani illa qalbi la tusul muslimin wala tattabi'u awratihim fa innama yattabi'u awrata aqil muslim yajtabi'u llahu al-awrata wa man yattabi'u llahu al-awrata yafdahu walaw fi jawfi rahli rasulullah yi ci ko minbar bi wax ci kaw xaati ñëpp dégg mu ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm ci seen làmmiñ te àggul seen xol dama ne bàyyi leen jullit yi ngeen di lor seen làmmiñ bàyyi leen awra jullit yi ngeen topp di ko gëstu di ko luñitu na ngeen xam ne képp kuy luñitu awra sa mbokkum jullit yàlla dana topp sa awra luñitu ko te suñ boroom ku mu topp sa awra dana la teg gàcca donte sa biir yi bagage la sax yaa ngi moom képp sa boroom dana la fa fekk teg la gàcc mbokk yi xam naa kon dañuy daal di wàccee foofu suñu kàddu incha allahu taala ba beneen ajjuma ñu ngi jégwaat nag bu baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko dañoo jiblee laabiré suñu bopp rek ak suñu mbokk jullit yi ñu ngi jégwaat nag bu baax di wàccee foofu suñu kàddu ba beneen ajjuma incha allahu taala yaxfirullahu lakum wa li saa'iril muslimin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu